dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëy doo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay nakay kàddu yu président de la République xëy dalal Macky Sall naka indiwaat na beneen dànkaafu naka jëmale ko ci askan wi ak dérive yi nga xamante ni mooy am ci réseaux sociaux yi loolee la bëgg mu dàkk naka li dàkkagut nag Libération yéenekaay xëy na see fësal naka di ab série d'interpellation ak vague boo xamante ni si tekkee nañ ko ni ki démb nag yéenekaay bi ne am nañu bëri ñoo xamante ni teg nañ leen loxo gannaaw responsable communaux bu Pastef Géewul Pastef Louga nag activiste Ousmane Sarr nag journaliste Mati Sarr ñaan ni ki démb nag arrêté nañ ko ca ginnaaw raay waa sûreté urbaine ñoo fa jaar placé nañ ko ci garde à vue nag appel à l'insurrection injure publique offense au chef de l'État outrage à magistrat nag yéenekaay bi ne loolu lañ koy toppee Modou Ndiaye patron Bambey TV moom itam ni ki démb waa dig ne nañ ko ciix dal de yóbbu insurrection lañ koy toppee transfert nañ ko ca Dakar Oumar Sakho nag membre bureau Pastef bu Touba moom itam interpellé nañ ko Yoro Baldé waxi noppi moom mooy coordonnateur bu Pastef Kolda nag ñoom ñëpp nag yéenekaay bi ne neen lañ ciix loxo nag yéenekaay bi nag jeexagul ndax mbër mi ne ama neex nag foofu ca Tëngéej placé nañ ko ca garde à vue ca commissariat nag bu Rufisque laata nag ñu koy relâché ni ki démb nag yéenekaay bi xëy naa fësal nag ñi nga xamante ni si ñu bëri noom la yoon dal dee tegub loxo yor yooyu yéenekaay dikkaat ci entretien ak Cheikh Tidiane Dièye nee na nag Macky Sall la mu bëgg rek moo di gént di rêve bi nga xamante ni si ay millions yi nit ñoo ko porté woon moom la bëgg a yàq waaye nag duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg yéenekaay bi di ko feelu te naan nag jamono ji nag Mati Sarr ñaari taskatu xibaar boobee nag mu ngi si ay jafe-jafe ci guddi yi ndax yoon dal dina koy teg loxo Le Témoin yéenekaay xëy dikkaat ci leneen te moo di affaire Sweet Beauté nag viol bi nga xamante ni moo gën a cher ci république bi yéenekaay bi ne ñu bëri nag lu tollook ñaar fukki doomi aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seenu bakkan ay alal yu bëri dal di see yàqu nag yéenekaay bi ne kenn mos ta gis lii viol boo xamante ni daanaka la mu sooke ci ay jafe-jafe bari na lool Walf Quotidien dikkaat ci kàddu yu Maître Ciré Clédor Ly yi nga xamante ni si la mu xam leen moo di Sonko nekkul ci benn yoon ci coup boo xamante ni ab ordonnance de prise de corps la maanaam jotagul leen loo xamante ni si mën na tax rek gars yi dal di koy jël nag yéenekaay bi nag Walfadjri moo ko xëy fasal bés bi jour dikkaat ci issue de secours bi nga xamante ni si moo ñeel nag Ousmane Sonko ak Adji Sarr yéenekaay bi ne ab audience spéciale te 23 mai naka lañ war a amal Maître Youssoufa Camara na ne Sonko bu jotoon ab convocation ñun ay avocat ñoo koy wax rek mu daal dee wuyu ji enquête yéenekaay dikkaat ci procès Adji Sarr Ousmane Sonko nag ak coulisses yi maanaam li la xasu rek ci renvoi bi nga xamante ne am nañ ko ab procès Sweet Beauté bi nga xamante ni dàqaat nañ ko ab 8e fois boo xamante ni si jëm nag ci audience spéciale Maître Moussa Sarr ne président tribunal bi nag dafa constaté ab jafe-jafe boo xamante ni moo lalu ci enrôlement dem si dossier boobu El Hadj Diouf ne naka lu munti xew ne si procès boobu am na ay ñoo xamante ni si dañoo nëbbatu làqatu rek ne ragal ne bañ a jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di Adji Sarr avocat Ousmane Sonko yi nag nee nañu ab en renvoi boo xamante ni si war na toll ci fanweer jàpp naka ñeen fukki fan naka juróom yoo xamante ni si gën caa tuuti su ko defee ni mun a tàmbar dossier boobu baax a baax naka Sud Quotidien di ko feesal naka te rebulaat naka ni ki 23 mai nee na président chambre renvoyé na procès boobee naka gannaaw bi nga xamante ni si am na si procédure yoo xamante war nañ koo càmbaraat yéenekaay bi ne Ousmane Sonko seul acteur bi nga xamante ni moo absenté ci salle d'audience boobee nag ay alkaati nag ay gendarme ak policier ñoom naka jot nañoo jàppante foofee nag ca buntu tribunal ba Dakar nag ville morte dana yëngatuut ci matinal boo xamante ni si nemmeeku nañ ko école yi si jamono ji nekk ci vacances da ngay seet lii rek lu mu ci doon lu ne nag les écoles yéenekaay ni possibilité nag teew ci boobule audience nag ñoo ngi koy gën a yëngat nag moom Ousmane Sonko Youssoufa Camara nee na bu dee jot nañ convocation danañ ko sàkku rek mu dal dee ñëw beneen avocat boo xamante ni si kenn xamul turam naka nee na ñetti conditions yoo xamante ni teg nañ ko ngir Sonko dal dee ñëw ci boobule audience Maître El Hadj Diouf naka jàpp rek moo di Ousmane Sonko nag waqet la def abbu mbooy gi na dafa ragal rek jàkkaarloo ki nga xamante ni si moo di Adji Sarr Ousmane Sonko bi tax bu am ñu xam ñàkk nañ seen bakkan nag surtout a xëy naa fësal nag ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan di ñetti doomi aadama foofee ca Sigé sotte Kër Mbaye Fall ak fi nga xamante ni si moo di Kër Mbaye Fall nag si jamono ji l'observateur nee na nag naqar ak tiis bu rëy boo xamante ni si moom la ñuy dund jàpp nañ nag fi mu toll nii ñoom ñoo daal dee sànq seen doom naka yéenekaay bi dikkaat na naka ci Dakar Dem Dikk bi nga xamante ni daanaka cocktail molotov nag mujjee nañ ko molotov ba mu saf sàpp nag foofee ca dépôt Kër Massar lépp la gaay lakk ba mu def doom tribune yéenekaay mel ni naka kuy xeeb mbir mi te naan naka comédie judiciaire boobee naka renvoyé nañ ko niki ñaar fukki fan ak ñetti ci weeru mai Sonko naka aurait accepté de répondre ngir éviter rek ab li nga xamante ni si moo di ban de sang bi maanaam deret yu bëri ji nga xamante ni moo si tuuru waaye naka ab verdict par contumace nag bu moytu naka mun na dal ci ko am les éléments qui ont favorisé le renvoi du procès yéenekaay bi xëy na koo tàqat ñi ba mu yaatoo yaatu tey Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñu ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg